mooy buum gu dëgër bi qablillahi albaani sama turandoo tele ku teqale xam nga koo gis muy teqale souvent wala muy ràññaatle la mu nekk dafa wóorul wóor gu mu ko wóor ni maamam mooy rasulullahi ak wóor gu mu ko wóor ni moo doon rasulullahi moo tax mësta xatal naka jekk moom la njabootam gi doon ku ñëw bu fekkente ni da ngaa amoon soxla ñu ñaanal la ca nga dem ba yàgg xërte jàpp la nga ne ko sëriñ bi damaa bëggoon a ñëw doon xaadir def na ko ju bari mun la déedéet nekkal ci li nga nekk du tee ñu fasante kóllëre Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ku xajoo woon ñëpp la sama turandoo ku xajoo woon ñëpp la Bagdad dafa mës a rëng-rëngi Bagdad dafa mës a am coow lu rëy foo dem rek daanaka révolution la noonu laa ko mën a tuddee dëkk ba yëngu kenn respecté wul kenn kii leen jiite di buur bi xam ni kenn ci mën dara muy Cheikh Abdul Qadir Jeylaani mu ñëw wax ko Cheikh Jeyli mu woo ñeen fukki waxambaane jox leen tariqatul qadriya benn yoon lañ ko dóor dëkk ba ni tekk yënguwaat ba gannaawam la mooy ba ñu waree njabootam te bokk na ci charte ya sama turandoo xool ko xoolal fi mu jaar mais problème bi ci li ci gën a doy waar tama ni la mooy Cheikh Abdul Qadir Jeylaani Abu Muhammad la Cheikh Jeyli tudd mais Abu Muhammad la sama turandoo tudd ana kuntu fi l ulia bi nuuri muhammadin wa fi qaaba qawsayni ijtimaa'ul aqibati ku ko wax Cheikh Abdul Qadir Jeylaani suma turandoo ni ana alladi rafaqtu mustafa al karim fi qaaba qawsayni maa jilaani kon kay kenn ka la àndoon naag sama maam bi nga xamante ni ma ngay riñaan waaye maa ngi woon ci biir leeru Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ñu bari yu ñu nuroo mujj ñëw ñaata la fi Cheikh Jeyli fekk ci tarixa bi ñaata la fi borom Njaasaan fekk ci tarixa bi waaye nag boo nee Cheikh bu Mouhamad Kunta doo laajte adresse